فيا رب إن أهديت فشكره وإن منحت فردا وصبره فيا رب إن أهديت فشكره وإن منحت فردا وصبره فيا رب إن أهديت إن أهديتني فشكره وإن منحت فردا وصبره إن أهديت فشكره وإن منحت فردا وصبره أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه شوي رضوان وتمكين مبوكي جوليدي مبوكي تاروبي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نونغ لين دي نويو دي لين سيارة di ñaanal siya Mohamed Muntaka suñu borom may ko fa nu gudeug yor ba naalim am ci liggéey l'islam lepp ak yeesal ko ñaan ko ak mom bañu tambal yenen di ñaan mbollem khalifa senero yi nek ci rew mi yépp di nuyu mbokk ahli tasawuf yépp di nuyu mbokk julit yépp ñu fasinaan ak yeen tay ci waxtaan wi ñeen waxon mu jëm ci gantax gi ñi tuddé naajo te arab diko wax yaqtin té alquran tuddu ko muy garab bu am solo ko xamne ko bax la ci walu wër gi yaram ndax bari na yu muy faj ñi ngi koy jëfëndoko tamit ci garab ko docteur yi lu bari muy dom yi muy xob yi muy lanen barna ta ay fièvre yo xamne nit ñi ngi koy jank wantel té man nako faj té mom sir mu nek gantax go xamne tamit meññit mo xamne tamit yenenbi bi sallallahu alayhi wa sallam bokon na ci meññit yi mu gëna bëgg bokon na ci yim daan jëfëndiko waye ba lañu dugg ci waxtaan wi dañuy tambali ci jëmmi alquran tuddu gim ko tuddu ndax yalla lu mu tuddu rek lepp lu bind lu am ahamiyya la lu am lu yittel nit ñi la mbinde fi waye lu mu tuddu nak rawati na lo xam dafa ñew ci baat bi direct alquran lu mu tuddu rek nit ñi war nañ ci taxaw setlu yalla dafa bind aduna muy ak gal mu bind minde fi indi len fi xam gal gogul lan lañu aaju wo lepp fi mi départ ba fa mi ter moy nit ku judd ku nek sa gal départ na fan ngay ter moy bay fatu kon aduna lepp ak gal suñu borom natna ba xam ñi ci nek ñaata lañ kagn lañu judd kagn lañu mag liñ soxla wo lepp mo def ko ci gal gogou ba kérok muy ter illa yawmil qiyamati dara manki wut lu ci nek tamit mutul ko dat manam app bu mi am wala app bu m koy feñal wa khadara fiha aqwataha kon suuf si sunu borom def na fi bepp moyen manam disponible na lepp lo xamé nit soxla nako pour meuna dund ci kaw suuf yalla soti nako fi def ci quantité bo xamna tamit doomu adamay luñu bari bari mënuñu ko jéxal lan mo indi naajo ciosan bi ci liñu teunk alquran delwa yépp mo ci gën dafa am ben yonenté yalla buñu wax yunus sayyidina yunus alayhi salam mu nekkon ca dëkk ba di wo nit ñi pour ñu gëm yalla muy fele ca ni na wa
ca Iraq ni na wa ab dekk la bu nek fofa fa la ko yalla yindi won muy wo nit ñi ci ngeum yalla ak manam wetal yalla ak jaamako nit ñi bañ diko saboté mu de len dik mbugulum yalla ñu ne ko kañ la mbugal mi ñew mu na len dat sangam ñu ag ca dat boba gisunu dara ñi diko rétan nak diko saboté ndax yalla bu lu bëgge jangal daf lay tégal ay nat su bëgge programme su bëgge mbir jak da koy teul ci programme yu leer moy ay yoon ay système yu leer lay tek am dima yo xamné dara du ko mëna bëtt bam leen diggé mbugol ma nit ña bis ba jot gisunu dara ñu diko rétan diko saboté ba muju mu xat ci dëkk ba ndax xajatu fa ndax rétan gi ngi koy rétan saboté bi ngi koy saboté motax yalla da na wax yeen salam nako saboté yi la yeufri saboté bu mu la jaaxal ndax da nañ saboté gaay yi la fi jito mu yenen yon tay wala hadistu si abirusun min khablika fa haqa bil ladzina sakhiru minhum bañ koy rétan nak mu genn di daw ngir daw sabotage bi te yalla ko yoni mu nek yonent bu mu genné mu dem ci tafes ga dal di yeen batu manam gal sunu borom baye ba mu dugg ci gal ga mu nek ci ndox ma mu jaxase geeg gi ngelaw lu metti ba na ra kep gal gi kang fure nasran bi nekkon ci biir gal gi comme amna xam xam mu xol daan ne dafa am jaam buy daw sangam maam deug la yalla bëgg wax yunus ne ko fo jëm ma nga fa te mbunu ma raw da nga wara dekku nat yoy ak choono yoy daw nat ak choono taxulu ci amuccu ndax yalla ko bind te dana wax dat bim lay dal dat bami deñ kenn munta daw nat suñu borom ba choono bum la bëgg tek wa yam saskala bi durin fala kasifa la bu la yalla bëgge nat kenn munu ci dara waye su bëgge ci aw yu tamit fala rada li fadli way ñurit ka bi khairin fala rada li fadli ñu ne nuñu def ñu ne nañ te ko bant wa wa inna yunus lamina al mursalin is abagh ila al fulk al mashun mu daw duggu ci gal ga al qur'an ay netali bañ daam jaam buy daw sangam kang fure nasran ba fa nekkon di philosophie de professeur wax len lolu ñu ne ñu koy xam ñu dañuy wëndir ay bant kum dal ci sa bop ñu xamne yaw la fa sahama fa kana min al mudhharina ñu wëndel bante mu dal ci bop yontel yunus ñu jappo ko soup ko ci ndox mi fal taqama wa khut wa hum mulim aw jeun daari ñew wan nako ben khirs waaw ñu tudde khut ñew wan nako daal dem ba ca taatu geej ga ca suuf mu tedd fa yunus yeen mare sunu borom dabatal ko mu xamna def na erreur warta daw ndax yalla mom fepp ba mu yegge lolou mu yegne mom def na yegne lolou ak togn la mu daal di jegalu yalla fa sahama fa kana min al mudhharin faltaqama wahutuhum mulimun mu yedd bopam nak falawla anna kana min musabbihin la labisa fi batnihi illa min yub'asun bamu yegge ni mu def nak waru ko def mu tuup nak dal sabal sun borom la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin sun borom yabal jeun wa mu ñew ba ca tafes gi yalla nak yalla wax ne bu fekkon sabal del tul gannaaw te sabaluma tuddu sama mag kañ ma fofu lay sax ci jeun wa ca taatu geej ga ba kérok may dekkal jami falawla annu kana min musabbihina la labisa fi badni illa min yub'asun ba musabbale yalla nak tuup deltu ganaw ndax ko tolni yalla yoni la sabotage nit ñi tax nga bëgga recc daw wala dañ la xatal dedet ki la sarse mission mo gëna ri mu yalla
wa yonenté sa duñ def bakkar lolu pour mom bakkar la ci mom mu tup ko jeun wo ñew ba ca taatu tafes ga mu gax ko mu genn nak rag febar teud mënu dara def boba kenn neeku fa mbindef mu koy dimbal nepp kenn neeku fa ta ku febar xam ngeen ne ñaaral weñ ni dañ koy sam yalla nak comme yonent la ab yunus ab yonent bu mu yoni te yalla daf ko teral wa an batna alay sajaratayn mi yaqtinin sajaratan mi yaqtinin yalla ne ma saxal garabu naajo yalla yoni garab saxal ko fa muy garabu naajo an batna alay sajaratan mi yaqtinin saxal garabu naajo mu tim ko waaw mu tim ko da dikoy keral mu meññi muy faq ci meññit mi di lek ndax meuna wër ndax dafa febar te kenn ku koy dimbali neeku fa yalla la di ñew nak indi ben intermédiaire muy garab muy naajo kon alquran fi la tuddu naajo kon xam nañ ne garabu naajo day fajj meññit bi xob yi bant bi dom yi nek ci bir naajo bi xagn buñ duggé ba ci bir waxtan dañ ko tuddu mu gëna yaatu haa ndax kër gi kep ñaarel weñ yi dañ koy daw ak xob yi motax mu kéral ko ba mu fa teddé nak ba wër mu jug nak déllu ci dëkk ba ni na wa ab dëkk la bu nek ci côté Irak fekk na boba tamit wa dëkk ba tamit ñom yakamti nañ ko gis ndax ñom muju nañ gis lu leen tublo lol tamit alquran koy tuddu day xesse bo laal garab gi motax ñukoy netale waye jëmmé garab bi mo ñu taxaju fekk na wa dëkk ba balen yalla méré ba nar leena mbugal da xiin xiin ñu ko du mel xat leleg mu melax ñu seen sawara genn te dëkk ba amon na bur asamaas def na xim ñu seen muy def ay ferñent ñu xamne li musiba la ñu woyé bur ba mu genn ñew xol xol ko gis ko ne li de yalla ñu méré waye nañ gaw tu daani xamono ñu def yalla mom bo wacce sa bop rek mu jéggal la motax torox lu bax ni sa bu torox roj karama borom rek yalla sott koy xewal yalla aar ko yalla yeeram ko ñu ne ñu def mu ne man bour la te ko na xamne na bour dafa fort ñu bari ci dëkk bi mëna ñu tok at duñ ma gis ndax niñ mel président de la république tay niñ koy fonk niñ koy xalé yoon wi gis ko yombut mu ne lu ngeen di def moy dañuy tok da ngeen may xëc genn ma ci palais bi summi yéré yima son def ma yaramu neen ngeen japp sama loxo yi dima diri ci suuf si jaar la ma ci mbedd yi ñu mëntone gis ñëpp duma gis ñinga xamne ma la ëppoon dara ji ñëpp duma gis nama xalé yi ak nit ñi top di ma saboté ak di rétan ak di ma xëpp suuf bañ dof yéek ñu wéré déek ñu wéru tekk ba doola yéek way am yéek ñëpp yam ci man ku ne gis na xamni ki buura ngi ni suñ ko défé rek yalla dindi musiba mi lu ko moy ñi jégul baax ci dog bobu mu ne leen bu ñu deful nonu bu xiin yu déclencher ñun ñëpp lay mbugal bañ jëlé bour ba waccé ko jaaral ko ci mbéd yi diir ko ñepp gis ko nga xamné ak toroxlu la xinuma jek jek rek daldi muri set wicc lool tamit yalla ko wax falawla kana kharitun amana fanafa imanuha illa khawma yunus yalla neen amul ben nation buma jël décision bugal leen ñu mucc ci bugal ma luddu ba kër yonte yalla yunus nation bobu kep ñom la yalla nara jël bugal bëg leenam bugal banop dat koy retire wat falawla kanat kharitun amanan fanafaha imanuha illa khawma yunus amul ben nation bu mo sa jël decision pour mbugal len deltu gannaaw ci mbugul ma lulut ñama yoni won yonte yalla yunus ci ñom ñom nañu yakamte gis yunus da delu wat ci dekk ba kon fi le garabu gnaaju nek garab bi nak lu am ay njariñ la wax nañ len bokku na ci li yenté sa sama gënonu bëgg ci xéetu meññiti muy naajo bo démé ci sahih muslim ak
Sahih al-Bukhari ci hadith bo xamne ci Anas ko netali neena ben teyir dafa wo yonente bi aw ñam sahaba yi di xol yonente bi ñu gis ko muy tan naajo ji di tan naajo ji di jëfëndiko kon yonente bi bëggon naajo la ndax lan mom yalla yoni xamna li ne ci naajo xagne buñu duggé ba ci biir detaay yi dana gëna bari ba nga xamne nit ñi dañ ci mëna jàngate ñu wax leen gar fièvre yi nga xamne mom la naajo di fajj ben par ben muy ci goor ni muy ci jigen ni ak nuñ koy jëfëndiko ak nan lañ koy composer yoy yëp dana dik ci biir waxtaan yi inshallah taala.